lii mooy 5 mbir yi nga xam ne moo tax frigo di sedd nga ci denc li nga ci denc te du yàqu mu conserver ko denc la comme ni nga ko bëggee moo xam ay lekk la wala lu ñuy naan wala leneen. bi njëkk mooy réfrigérant li ñu tuddee réfrigérant benn gaz la boo xam ne air bu sedd lay doon biy seddal biir frigo bi ak lekk yi ñu denc ci biir. bi ci topp mooy évaporateur njëriñam mooy liquide bu tàng jër bi te ànd ak pression bu rëy bu jugee ci expansion device bi jëm ci moom évaporateur bi da koy wàññi day wàññi température bi ak pression bi ba mu wàññeeku mu tas ko def ko ndoxu gaz bu sedd guy buy seddal biir frigo mu nekk air. parfois bu tijjee frigo bi mën nga gis ay toq-toq yu formé ñu nekk ci évaporateur bi. bu ñuy tijji frigo bi ak tëj ci tàngoor bi day dugg ci biir frigo bi tàngalaale lekk yi ndoxu gaz bu sedd boobu day génn tàngoor bi ci biti après dem absorbé maanaam manque tàngoor bi nekk ci lekk yi wala fruits yi wala liñ denc ci frigo bi. bu ko manqué ba noppi ndoxu gaz bu sedd boobu day évaporé wu soppeeku ndoxu gaz bu xaw a tàng ak pression bu ndaw maanaam température ak pression day faible mu wàcc dugg ci compresseur bi. compresseur bi liggéeyam mooy yokk ndoxu tàngooru gaz bi jógee ci frigo bi ak pression bi dafay yokk température bi ak pression bu baax a baax. après gaz bi day génn ci compresseur bi daal di tàng jër ànd ak pression bu rëy daal di dem ci condenser bi moo tax condenser bi chaque jour day tàng. condenser bi mooy weñ yi ci ginnaaw frigo bi mel na ni jaan di doxee tam lemu foofu la gaz bu tàng bi di jaar. daal di tàng jër di sànni tàngoor bu métti ci weddi ak ci côté. loolu tax parfois boo jëlee sa loxo teg ko ci ginnaaw frigo bi mooy ci weñi lem yooyu dangay yëg ne day tàng jër ndax foofu la gaz bu tàng bi di jaar foofu nag la condenser bi di ko transformer jël gaz bu tàng boobu defar ko liquide daat koy yónnee expansion device. expansion device wala expansion valve liggéeyam mooy filtrer liquide bi nga xam ne moom la ko condenser bi yónnee. daf koy filtrer dina taq-taq yi ak tooyaay bi bu paree daal ko yónnee évaporateur bi. liquide bi nag buy jógee ci expansion device bi day tàng jër ànd ak pression bu rëy waaye bu duggee ci évaporateur bi day wàññi pression bi ak tàngoor bi daal commencé tas liquide bi def ko ay toq ndoxu yu sedd mu daal koy dugalaat ci frigo bi mu commencé seddalaat frigo bi nekk réfrigérant mooy air de refroidissement mooy air bi seddalaat frigo bi. cycle bi mooy continuer waat air bi nga xam ne ndoxu gaz la bu sedd bi nekk ci biir frigo bi di seddal bu ñu tëjee frigo bi ba tàngoor bi dugg ci biir tàngoor bi jàppaat lekk yi air boobu nga xam ne ndoxu gaz bu sedd la day génn tàngoor bi dem ci lekk yi manque tàngoor bi ci nekk bu manqué tàngoor bi fa lay soppeekoo nekk ndoxu gaz bu tàng daal di demaat ci suuf ci compresseur bi nekk xaw amaale tuuti pression ak tàngoor bu tuuti. bu duggee ci compresseur bi yokkaat tàngoor bi ak pression bi bu génnee ci compresseur bi dem ci condenser bi foofu tamit day tàng jër parce que compresseur bi yokk na tàngoor bi bu dem jaar ci grille yooyu dem ci condenser bi laat koy defaat liquide bu tàng jër yónneewaat ko expansion device daal di filtrer waat dina taq-taq yi yónneewaat ko évaporateur bu duggee ci biir évaporateur bi day tàngaale évaporateur bi mooy wàññi tàngoor bi ak pression bi daal di tasaat liquide bi defaat ko ndoxu gaz bu sedd mu nekk air nekkaat ci biir di seddal cycle bi mooy continuer nii la frigo di fonctionner.